mbër siyaar naa waaw Babacar Tos maa lay ziar di la ñaanal jàmm waaw ñaanal sama yaay fu mu tëdd suuf sedd si kawam ak bépp yaay ñaanal nekk si koso yi ak nekk si hôpital yi yàlla yëkkati leen si doole Seydina Mohamed ñaanal sama grand Aline Abou Seva sama papa waaw di ñaanal sama yaay sala yaay jàmm wér yaram gudd fan ñaanal sama papa Pessoru Fall ñaanal sama papa waaw mu gudd fan te yàgg fi lool. waaw loolu am na solo mais su keroog bërki démb yéen nga bëri ci combat boo xamante ni yaa seen télévision ne combat bu métti ngeen bëri combat bi yàgg mais lu waral yàggaayu combat bi keroog waaw li may wax rek man damay sant yàlla rek damay sant yàlla suñu borom lépp yàlla la man chaque jour rek su may bëri damay ñaan yàlla bu ma kenn jox favori waaw damay ñaan yàlla suñu borom bu ma kenn jox favori waaw si laay gën a amee jom si laay gën a mën a ree sama bopp sa entraînement ñoom lamb yëpp dañoo jëloon jox ko bopp waaw man lu may wax chaque jour rek Sura mun na gis moom mun na ko gis jëmmam la xeeb ko waaye bu bëree ba pare day soo xam kii Sura waaw man la moom gën a tardé si lamb ji làpp tax bu mu téewoon moom moo tax lamb ji gën a yàgg waaye lamb ji war na jeex bu yàgg waaw loolu la demee nag Babacar am na doole de waaw am na doole waaye na gën a yokk physique bi na yokk physique waaw endurance bi quoi waaw ndax bii laa yàggee dafa mel ni lu bàyyi waaw daa dem ba bàyyi nga xam ne kii ne waa ji pare na si combat bi da laa wax Pessoru Fall moo ko père bi laa lamb ji jeex na mun na may jox nga ma wax bu ñu mën ndox mun na ma téye taxaw la waxam man laa la wax teel la naan man naa mu téye sama loxo yëngal ko comprendre na su ma supporter ku ne ma Sura dala man saa boobu noonu ma ne la lamb ji jeex na confiance ma àndal la lu ma gis si moom vidéo naa booy bu mu jeex taax ak Seydina Mohamed Babacar waaw ñu gis bi fi mujj ak diggante ak ki nga xamante ne mooy fii sa mbéy ñu gisoon état bi mais dañu gis sa lamb ji bërki dem man bi ma la gisee macha allah fekk cumukaay bi dama taf sama gémmiñ lu waral loolu yokk bu gaaw boobu macha allah waaw li ñuy wax chaque jour rek ñun entraînement moom la ñu xam suba ngoor la ñuy entraîné te combat bi lu mu demee la sax si koor gi la ma fekk dama fekk may segg café di joxe ay ndogu su ma paree mbur bu toll nii laay ndogoo dem entraînement su ma damay physique ba pare physique yi métti soo ko contact yi sap comprendre gars yi ne ma Sura dafa jeex ma leen bi laa jeexuma doole laay liggéey dañuy jaawale masse ak doole waaw man nag dama am doole mën a bëre am fit waaw mais luy tax xabtalu bi tamit parce que benn instant gis naa ngeen bëre lu metti arbitre tàggale leen nga jël sa baaram sa loxo teg sa baat ne dama koy rendi xabtalu boobu ci biir géew Sura lan la waaw xam nga la sant yàlla rek loolu yàlla suñu borom la quoi dama doon xale rek xam nga lamb soo alpha soo ko tollee fan la ñu nga may gars yi courage comprendre ma doon yóbbu maayam quoi comprendre ma ne ko yàlla laa lay rendi sa waay siisu ma dal sama ménagère moo ko père combat bi jeex na la ilaha illallah lu tax mën lamb gi macha allah cawarte gi keroog arène bi yëngu Sura fu ne mu jaar fa Sura takkaay bi maanaam xale bi moo jekk boo déggee sama reproche waaw li ñuy wax rek mbir day jekk quoi xajam doon dof man gëmma Cissé gëmaanu ma Cissé man dof laa amaguma dara ndax ma kër mu ma dëkk nii luwaas la damaa war a génn suñu waa kër si luwaas parce que alxuraan ke moo tax booy mu si jàpp dama koy rendi rek jéegi man loolu laa gëm tamit nag kilifa yi nag ma ñuy wax sa jour nañ ma bàyyi xel si lamb dama koy téew yi de du ay foo dama koy may entraînement ba ma koy may da laa wax mbër yi nañ entraîné diin li ko waay jëndee jar na ko am na benn grand bu ndeysaan bu nekk Grand Yoff damaa fekk si diin yi mu ne ma booy kaay ma ñëw mu dirigé ma liggéey ma lu métti laajee kii ba yoo xam ne du ma ñaanal sama mbir da doon daw ba Seydina Mohamed ma dugg si fulaayu defaru bu baax ñëwaat continuer sama entraînement lu amul seetlu dëgg laajee kii maanaam man maa bëgg waaw mu ne ma booy waaw ma joxe sama bopp mu ne ma booy su ma ko tëlee njëkk ba Seydina moom soo sumee ko woo sax gars yi ñëppay tëj seen gémmiñ man nag maa joxe sama bopp si entraînement moom tey xale bu ndaw su ñëwee ka mu dirigé la damay ñëw mu dirigé ma man taalibe laa damaa xew waaw li nekk si man xam naa entraînement dama xaa ñëwee sama xol la kaa attal mais xale bu ndaw bu léegi may entraîneur jamono géej waa yëg wàcc bi maa àndee sama grand yi ma nekk xale bu ndaw ñu may dàq ji ay tourné wala dama sa màgg ma baax bu ñu dem ma topp seen ginnaaw ñu xam ne kii mun ñu kaa térés dara ma gëm entraînement nag mooy lépp ay samay waajur ñoom laa dañ maa ñaanal xam nga doomu aadama looy dugg rek say waajur dàqool si rek jàpp naa ni foo dem yàlla suñu borom lay leeral yoon bi aw paa yi nekk si koñ bi ne ñuy sonn si man a maire yi ñu may ñaanal ay kilifa yoo xam ne ñu may ñaanal bay jooy am na ñoo xam ne booy yu bëri maa ñu masawu nag ñoo gaañu si yoon bi ñii seen bopp yi toj ñii seen nopp yi xar xam nga lépp ngir Sura amaan Sura si soñoon yàlla yi dem si jàmm ñëwaat si jàmm ak salaatu fatiha moom loolu laa gëm quoi waaw amaan loolu dafa gën rek yàlla yóbbu seen ay
si bak Seydina Mohamed. loolu am na solo. waaw Soura mu ngi ci ñaata combat. instant maa ngi 6 combats. 6 combats. waaw benn defet la am. waaw am séance ba mu ñu ko daan. waaw instant amul bëri la ma daanee. kii mosuma fay dégg mu ñëw. waaw ma ñëw bëre kii nii booy seen Colobane mbooloo ma daan ko. ma bëre booy fay bu yëmbal ma daan ko. ma bëre Moulo Jaay rek ma daan ko. ma bëre Fils sa Mbaye Gueye ma daan ko. ma bëre Central Junior ma daan ko. Soura fu mu jëm léegi. fu ma jëm. Tarbaxa ma koy talal loxo rek. Tarbaxa laay talal loxo rek Tapha Gueye numéro 2. Soura. waaw. gis nga ni muy def xale yi. non man day naxe de. li may wax chaque jour rek dafa dëgg ko xam ne man maa gën a muus fuuf du ma ko dóor du ma ko def dara père du ma la dóor du ma la def dara waaye su ma jàppee nag day tëdd la. mais sañoo koo dóor père la yow. non waaw koo suñu papa la. dama koy ñaanal jàmm wér gu yaram gudd fan. da ne moom day may booy sens man dama may sens dama koy tàllal loxo rek dama may sax te yàlla tax. waaw du ma ko dóor du ma ko def dara xam nga sama loxo la ma dis mun naa ko dóor mu këpp. wóorul tamit mental yi demee quoi. ñu ngi koy ñaanal jàmm. waaw bu ñu père kat. waaw bu ñu père. waaw naaw soxaas mi fi naaw soxaas. nga dem bëgg a am déedéet defal ndànk Soura defal ndànk yow gaynde nga. champion nga wow koom nga macha allah. waaw mais lu tax nga bëgg a jël ay père Tapha Gueye kilomètre guloon ay naaru soxaas ay père yooyu ñu màggeen ñooñu te booy saf yi nekk tuddal ma ci booy saf. booy saf yi. waaw yow say kilifa ñu ngi fi lu ñu wax ne d'accord naa léegi. man ma tudd tur kenn. booy bu si jël. di jël sama avance nga xam ne ñoom am nañ combat. am na sama xel ku mu nekk de. kala si Laurent Ndiago. moom ñoom rek. man de bëgg naa Soura Laurent Ndiago jaadu. man oo ma gaañ oo ma dara. oo ma gaañu mbër. amoo gaañu mbër. déedéet koo fi bàyyi ci làmb ji. làmb ji xanaa suñu waa équipe laa fa bàyyi am waa Thiaroye. waa Thiaroye. waaw. waa Guédiawaye nag. waaw mu laa wax ba Guédiawaye laa nekk waaw. Guédiawaye nga nekk. waaw bu Thiaroye laa bàyyi ak Guédiawaye. kese. point ñëpp da ngay bëre. waaw. Laurent Ndiago bu bëggee bëgg nga. dëgg la ma la wax c'est que mu xaa ñoom sax. nga ni. man oo ma gaañ. entraînement mooy sama xarit. waaw. liggéey. dimbali samay waajur dimbali samay xarit. ndeysaan. loolu kese moo ma tax a jug. mais ñu gis di la ami soo bi macha allah Soura bu ñëwee ñëpp lay nuyu ma ko dégg for naa ko ci yooyu bay ñu ni sa waay nee na bi nga paree ci làmb ji keroog porte à porte nga jël koñ bi kër yëpp nga dugg ñëpp nga dugg di nuyu lan la loolu lan la. waaw man li may wax sa jour rek man làmb su mu si nekkee dama nga xam ne si làmb laa nekk waaw bu jeexee ñoo bokk ndey ñoo bokk baay man dégg ma fi am ñu bëri la ma war a bëree ñoom fii laa wax ñi taxaw fii bëri maa war a bëree ñoom. am na ñu taxaw fii. waaw ñu bëri maa war a bëree ñoom la ma tax. fii kan moo taxaw nga war a bëree ñoom fii. dama leen jox cër. waaw ndax man jullit laa. waaw sama xol nga néew si. bu fekkee ay doomu aadama ñu taxaw damaa leen war a nuyu. waaw man gëm moo yooyu mbëri gëm ay succès yooyu noonu. waaw asalaamaaleykum wa salaam gëm moo yooyu damay ñëw jox la loxo. man damaa xew. tamit nag suñu waa ko ñi man loolu damaa jik loolu sama jik laa su ma bëree noonu ba pare ba daan kër bu nekk dama dugg su ma tekkee sama ngeew kër bu nekk dama dugg kër bu nekk dama fay dugg parce que dañuy sonn ci yow dañuy sonn si man parce que mbër dafa kii bu nekkee ci koñ ba koñ ba billaahi barke alxuraani karim billaahi waaw ba tey instant ba tey des na le xamul daa ma rek sama benn booy da papam gaañu comprendre waaw sama benn booy la papam gaañu sama benn booy la papam gaañu Babou Diouf ñu koy ñaanal suuf sedd si kawam ak sama yaay sama benn mère si kaw gi la gaañ sama yaay mama waaw jawaru Pa Matar bi comprendre maa ngi koy jaarale xale yi nekk foofu noonu yëpp loolu demee sama nduroo waalo su ko neexee na ñëw booy Dakar maa ko dàq maa ko dàq maa ko dàq waaw incha allah est-ce que booy defal naa yow yaay booy Dakar booy Dakar laay waxal. booy Dakar Soura def na preuve bi fi mujj Baldo nga mujj a bëree. ni mu demee gis nañ ko. champion nga. booy bi nag dafa xew si jamono barki démb moo jaay gis nga li mu bëri. booy buy liggéey la macha allah. te ni ma gisee nii maanaam waaw lii làmb la. booy Dakar da ngay may booy bi chance wala. léegi man. waaw sama xel bu gàtt quoi. waaw da bëre 2 combats ma may ko chance loolu problème. na daan 2 combats. waaw yu assuré ma may ko chance. nga xaar ko. mais moment bi muy bëree ji di am 2 combats di daan yow ngay bëree di daan. est-ce que di nga retourné waat di ko jëlaat. loolu du par maa ko wax sama kaddu la. kaddu moo génnee sama gémmiñ la. da nga ko may ñaari combat. waaw su ko daanee yow pare nga pour jox ko. Soura loo wax ci loolu. kon jàpp ni loolu moom mën na incha allah. sama grand la nag. borom baax la. waaw man. jàmbaar laa. lu ma déglu mais ci biir combat yooyu noonu. waaw nu bëri Mbégane ba pare. Mbégane mu ngi nii. non man moom du ma bëri ko xam ne amul coow quoi wax dëgg yàlla. am na coow. non non xaw ma la maa ngi seen dugg turam. maa ngi seen xaw ma la.
nga daan Soura daa xew kilifa waaw ku xam kii xam ngeen Soura nag ku xam kii exemple xool ji ma jëma jigéen ñi xool ji ma jëma jigéen ñi baba xool ma la jaan man ñu ma ka ma la xam ka ma la xam maanaam lan la àdduna affaire sens kese la sens doomu aadama mën na bëre 10 combat te kenn la xam nga bëre 2 combat ñëw raw la affaire fii la jom ma koy ñaanal jàmm grand bu baax la nag am na benn combat ndeysaan damaa conseillé parce que Seydina Mohamed mu ne ma boy sama bopp la laa lay xoolee maanaam àdduna amul solo man du ma ko mës a dépassé xalaatu ma ko sax parce que salade de fàtte moom sama grand la sama lépp la daal waaye yàlla na ko yàlla dafa jàmm mais bul fàtte de sa grand la sa lépp la sa conseil la sa lépp la waaw mais ñaari combat yam la wax mu ngi lay xaar jàppal ne booy Dakar Soura fii di ngeen ko leeral fii loolu bàyyi ko xel de waaye nag naa la xamal leen ñaari combat la ma su ma daal ñaari combat la fexeel rek naa ñëw rek na ma booy indi avance gaaw nga ni bakki maam Serap Fall loolu koy dee na mais nag bu fi kenn woor sa morom Soura bu fi am ñaari combat yow it daan grand bi nekk bii ñu naan la Soura waxoon nañ la nga naan noo xarama tëbaat naan Modou Lo wala ay ma yaam amul yooyu de waaw léegi su ma daal ñaari combat lam yooyu laaj ma maa Modou Lo ñu bëri léegi nag léegi nooy def bu grand dama xëy bàyyi ay Soura grand bi moom li def leer na dama xëy xam nga vidéo bi mu ngi dama leen koy wanaat yéen ñaar amul war dinaa xool kuy war sa morom lam war la mais si ren jii incha allah avant saison bi di tëj waaw mën nga fi am ñaari combat daal bu baax kon da lay leer ne grand bi fin de saison war ngeen mën a bëri grand bi tamit nag dafa dugg nekk foo xam ne mooy loolu sama benn grand cat bu waalo xam nga cat bu waalo sama grand la moo ma yar daan cat bu waalo waaw léegi nag dama as boobu noonu loolu da laa métti waaw dama xaw la jël waaw kon loolu mbër ko daan naa bu baax